sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw soxna si ñu ngi lay fay bu baax di. bi naka la. laay ñaa la. lan nga ci xale bi ñu faat. waaw xale bi suñu doom la ndax ñun ak rakk papaam ñooy ànd muy Samba te ku ne xam ne sama diggante ak moom artiste lañ waaw muy ànd ak ñun ànd bu sincère kon li ko dal nii mën naa ni kii ñu faat ñun suñu doom la quoi waaw. waaw parce que sorante wuñ daanaka koñ bi ma nekk ci ginnaaw la quoi waaw parce que jour bi affaire yi amee jour boobu dama doon romb sax mais dañ ne ma dama ne lu xew fa la ñu ne ma dafa am ñaari booy bi doon xeex ba kenn ki waaw faat kenn ki man waaw mën na la dem sama benn gaañ ne ma te nga faa jàdd artiste nga mën nga dem nga xam ko ma ne ko ah booy de gaañ mooy loolu si laa dem tourné mais bi ma demee ak ni ma gisee affaire yi xàmmee ma booy bi mais après dama ne kii nañu woo ay mbokkam bi may génn ci kër gi laa dajeeg Samba muy ñëw ñu ma fils lañ rey ma ne ko noonu looy wax nii moo ne maa ngi ko tiim de affaire yooyu xam nga mu doon affaire bu doy waar quoi. waaw tiim naa ko mais affaire bi daal metti na quoi ndax vraiment boo ko tiimul doo ko mën a doo mën a xam naka la ak nan la waaw ndax buñ ko jamee noonu ak kanam gi xam nga biñ mën a expliquer mais biñ jotee dem commissariat dañ doon expliquer ne xam naa paaka mburu yi 100 francs yi xam nga paaka yooyu dafa ñaw waaw paaka yooyu dafa ñaw te paaka yooyu mën naa def lu ne te ay xale moom xam nga buñ dee xeex daanaka ki ci njëkk yor arme du xalaat lu dul gaañ moroomam te loolu dafay war a jóg waaw te ki def loolu tey ay parents santuñu ko demewuñu noonu parce que xale bi def lii waajuram yi ñu baax lañ mais tey xale am na lom buñ koy def duñ tàggoo te duñ yëglu ndax seen jikko jëlee wuñ ko léeg-léeg ci kër gi ci mbedd mi lañ koy jëlee dugal indi ko ci kër gi waaw mu doon lu metti daal waaw vraiment. waaw parce que man bi ma tiimee xale bi maa ngi gis après dañoo biir bi moom xam nga dama doon jékki-jékki di gis ay deret jotuma taxaw parce que man kanam gi laa xool rek après man mënumatuma xool booy bi may génn laa yem ci Samba mais en même temps après maag Samba comme sama gaañ la su la ñu policiers yi yéeg leen ci oto bi ñu yéeg ci oto bi ànd ak Samba commissariat bi ñu demee ak ambulance bi xam nga ñu ànd dem bi ñu demee ñu téye fa xale bi ba commissaire ñëw def li muy def ñu dañ ko yebal camp ba si lañ dem camp ba xaw a kii ñu yóbbu ko CTO waaw fa lañ nekk faatu na waaw bi ñu ko yóbbu CTO daanaka faatu na waaw Samba nag moo jotoon dem fa CTO mais après ñu ko mujj xaar ci kër gi mais bi mu ñëwee après affaire yi ñu nettaliwaat dafa doy waar ci wàllu santé wax Samba mi ngi naan hôpital bi yéeme na waaw pour nga dem bala ñu laa accueillir ci camp bi lañ njëkkee affaire yi métti ñu dem CTO affaire yi demeeti noonu xam nga Sénégal tey jii yenn moyen boo ko amul nga feebar da ngay sonn nga wàcc da ngay sonn mais loolu dafay war a jóg waaw ñuy ñaan bu baax a baax suñu njiit yi nga xam te ne ñooy suñu kilifa tépp ñu doole nuñ jug si loolu quoi waaw. non li ñu yëg bari na parce que boobu ba tey waxuma la sax ñun mais ginnaaw raay gi yëpp tey jii boo xoolee tey boo ñëwee tey si dëj bi tey da ngay waaru waaw li ñu yëg bari na parce que booy boo xam te ne benn taaw la ci papaam doon doom bu góor ñëwoon fi pour jàngi woon ba ñëw pour vacances xam nga yàlla def li dal ko sa papa liggéey ñu woo ko ni ko sa doom bu góor lañ faat loolu moom bu ñëwee nan la ko war a mën a dundee mu doon affaire bu métti mais heureusement Samba suñu gain la am na maîtrise xam nga dal na xam nga xam naa nag loolu comme artiste la te bokkut ak gars yi moom comme ci art bi la nekk te ndaanaan la artiste la dina war a mën a dal gérer na ko ba mu nice mais doon na loo xam te da nga koy xool xam ni kii metti na ko waaw mais tamit yàlla na yàlla def jàmm lii yàlla na fi gëj yàlla bu mu fi amati waajur yi tamit xam nga nañuy vee ci xale yi waajur day ñaaw njott sa doom boo ko gisee muy dugg ko génn ñëwal nga xool li muy dugg ko génn lan la sa doom boo ko gisul demal nga wëri ji ko fi réew mi toll nii bàyyi waru di njëkk a tëdd sa doom ay xale yu ndaw yoo xam te ne ay 12 ans ay 10 ans ay 13 ans nga ñëw njëkk a tëdd sa doom boo ñëw war ngaa laaj sama doom fan la nekk bala nga lan moo tax nga njëkk koo tëdd ak fan la nekkoon mais nit bu la yàlla dénkee njaboot da nga ciy vee quoi waaw ñoo ngi jégalu nag bu baax parce que li am tey jii xam nañ ni mu demee ñun ñëpp ginnaaw raay lañ dëkk ñoo ngi jégalu yàlla bu mu fi amati.